napp ci suñuy waax géej moo xam fii ci suñu réew la moo di am ay doomu Sénégal moo xam itam ñu jóge ci bitim réew loolee nag la waa Ndar gi nga xam ne ku leen tudd itam ci Guet Ndar tudd wàllu napp gi am ci seen gis-gis Abdou Wade seeti woon na leen waxtaan na ci ak ñoom ñu indil ci itam la xam ne nii moom moo ci doon seen taxawaay ak seen tolluwaay ci wàllu xabaar itam ñi nga xam ne ñoo doon mbootaayu réew tugal yi ñuy wax Union européenne xam nañ ne dañuy jëflante ak suñu réew lu tolloog juróom fukki at a ngi nii tey jii nag ñu amoon natt xayma buñ doon def liggéey boobee nga xam ne nii sémb nañ ko ñu ngi ciy def xool la ca doon itam ay tolof-tolof ak la ca jooy itam ñu jooyanti ko waaye xool la nga xam ne itam ci lañu war a gën a mën a soññi seen bopp ngir gën a mën a ñoŋal boobee liggéey ni ñu ko waxee ci njëlbeenu xabaar yi am na loo xamante ne nii daanaka kilifteef la ak itam ndogal lu nguur gi jël moo di siiwal ñoo xam ne nii kat dañoo toll ci ab lim ñu ne yéen nag yéen a am sañ-sañ di napp ci suñuy waaxu réew mi moo xam itam ñu doon ay doomu Sénégal yor seeni gaal ak seeni looco moo xam itam ñu nekk ci bitim réew te ñu digaale loolu ak ñoom loolee nag ba ñu ko amee mu doon lu yees loo xam ne itam dañu koy gën a mën a def ngir indi ak joyanti ku tudd waa Guet Ndar itam tudd ay nappkat Abdou Wade demoon seeti leen ne leen ni ana lan ngeen ci gis yi lañ ko tontu. liste bi nga xam ne nag jëwriñ bu ñu dénk wàllum napp gi siiwal na ko ngir xamle bateau yi nga xam ne ñoo war a napp ci waaxu Sénégal yi nekk na lu acteurs yi di rafetlu fii ci Saint-Louis soo jëmee ci port polonais bi féete ci hydrobase ñi fiy liggéeyee ñoom jàpp nañu ni dafay indi ab coppite bu am solo ci napp gi su ko defee sénégalais yi mën a teg bët liy xew ci géej gi. wax dëgg yàlla yàgg nañ ko soxla te mosuñu koo am kon tey bu ñu demee ba suñu ministère yi tëtal génne liste bi publié ko Sénégal yëpp teg seen bët xam li xew ak li xewul woon xam ñi nga xamante ni ñoo am droit di napp ci géej gi ak ñi ko amul kon loolu wax dëgg yàlla liñ ci gisagun dal na suñu xel. naam nekk na jëf bu dalagum xel waaye faw yeneen i jéego tegu ci lu ci mel ni taftal ci suivi bu mucc ayib ngir lépp tegu ci yoon. mais loolu si kaw nu topp ko xam nga mën nga publier li si nii rek gaa yi kii nii gis ko nii rek mais si kaw mu am ay topp si kaw am nit ñi topp ko. xanaa kay li ñuy wax mooy ñu gën koo continuer bateau yi napp yam fi ñu war a yam gaal gi napp fi ñu war a nappee loolu dañuy ñaan ministère bi mu toppal na ko bañ a teggi loxoom ñi nga xam ne ñoo ne ci biir géej gi di contrôler bateau yi ñu xam fi bateau bi war a yam mu di fa yam gaal bi nga xamante ni mooy pêche artisanale bi mu xam fi mu war a yam di fa yam. mool yi nga xam ne nag ñooy faral di uti jën ci Mauritanie ñoo ngi ñaan suñu autorités yi ñu rey ci ñoom si discipline bi nga xam ne tëral nañ ko ci seen biir géej. ndax boo xoolee côté Mauritanie ñun étranger ni ñu fay dundee par rapport ak yeneen étranger yi ñëw Sénégal bokkul ñun bu ñu jógee fi dem yeneen dëkk par exemple Mauritanie yi ñu fay am si maanaam ni ñu fay dundee par rapport ak yeneen étranger bu ñëwee Sénégal ni ñuy dundee ñun bu ñu fee sanction yi ñuy jox ak daan yi ñoom da ngay xool ñoom seen géej lañ gën a fonk ko ñun. parce que noyyi bu gëlee ñu ni gaal yi di nekk ñoom dañuy sàmm seen géej bu baax a baax a baax boo tey bu ñu teguwul si yoon da leen di teg si yoon ba am na foo xamante ne boo tey bu ñu fa duggee di napp da leen koy tere wala da leen di jàpp saisir leen te fii amul lool fii saxaari fu leen neex noonu nappi fu leen neex géej gi amul garde bokk mu teg ay règles yoo xamante ne nit ñi daan si mën tënku ay règles yoo xamante ni nit ñëpp daan si mën tënku ku teguwul si yoon teg la si yoon. loolu nag ngir mu mën a nekk foo ñu càmbar liggéey bi nga xam ne gaal yi ñoo koy amal biir géej rawatina bato yu mag yi. bato li muy xëy di ko napp kenn xamul nu mu toll gaal mën na ci napp weer du jeex suñ dàqee bato bi kay mu dem gaal gi dem fa di ko napp gaal gi dina indi jën te mool bi bu indee jën mareyeur bi ci lay gis boppam. dëgg rek ñun pêcheurs yi gisuñ dara suñ njëriñ si géej gi ñu ngi dem nag amuñ nag lu dul géej si lañ mën a nekk si lañ jàpp mais wax dëgg yàlla gisuñ suñ bopp. bato yi boo ko yee mën na gën yomb suñu parce que am na jën yoo xam dafa daan wàcc si chaque année mais jën woo mënatu wàcc ndax bato yi noo koy kar wala déet am na jën woo xam maanaam am na heure yoo xam fa ngay dem di fi fekk jën woowu mais heure yi bu fekkee bato yaa ngi fa mënoo fa dem parce que boo fa demee doo fa fekk di jën. fii ci quai bu Jamalaay bi nag mairie ñoo ngi toog seen suuf di xaar lu mool yi di indi tey ñoom nag ñoo ngi am yaakaar ne matuwaay yu nguur gi jël dina indi ay saafara ci tefes bi. xool tefes gi ni mu mel gisuloo benn jën wóor yi daan fekk moo du jën wu ne nga gis ka waaye noo ngi nii gisuñu benn jën loolu li da daan am jay am la ña am u liggéey usine yaa ngi ne usine yu bëri tëj nañu ndax jën fi mu ne li moo jar usine yi mënatuñu ko liggéey barewul dafa daan bare usine di liggéey amul foofu te war naa si yàlla ni buñ président Diomaye jàppale nu si réew mi
ba nu taxaw si ba bato yu jóg si géej gi ñuy liggéey sunu mool yi gis ci seen bopp ñun jigéen ñi gis suñu bopp géej gi mooy tailleur yi moo amee tailleur yi géej gi moo amee investir bi nekk si Sénégal yëpp mool gi moo ko yore. ba sama grand bi mi ngi nii yab benn oto depuis dem ba léegi mi nga yab te oto bi ndaw la te bu njëkk ba 5 minutes 1 heure temps oto bi génn mais léegi mutul nekk da ngay commencé benn oto di xaar fii ba suba pour gaal ñëpp pour mën a fees loolu tamit day suuxat gars yu bëri. Saint-Louis nag matuwaay bu nguur gi mënti jël jëmale ko ci napp gi ñoo ngi xaar ñu jiital ci liggéeyu bël bi. problème bël bi lañ am ah wax dëgg yàlla bël bi ñi ngi rey suñu ay mag suñu ay papa ah bël bi nii ku la wax ne baax na waxul dëgg ndax boo xoolee gaz bi nii gaz bi nekk fii nii plateforme bi li ko defar na bël bi fii alors que fee suñu intérêt fi intérêt Sénégal yëpp mais fii tamit nañ xalaat ne si ay doomu réew ñoo fi jaar. parce que mooy feebar gendal feebar yi nga xam naa day dama tànk mooy bël bi mag mu fi nekkoon dee nga ndax bël bi parce que kenn ku ne maa boo tëmbalee sa gaal même bu lee sa gaal bi ngi ñëw sax doo tranquille tant que gaa yi duggul bël bi. matuwaay yi nga xam ne nag nguur gi jël na ko nekk na ay jéego yu am solo yoo xam ne askan bi fii ci Saint-Louis ñoo ngi koy rafetlu li ci des nag mooy teg ci ay suivi yu am solo ngir lépp mën a jaar yoon te tamit ñu mën a séntu njëriñ bi ci weer yi ñu jëm. jërëjëf ki nga xam ne ni moo doon Abdou Wade bu ñu jógee foofu nag dañuy ne diis dem ba ca boori Fuuta ndax fa nga xam ne moo di Ndendoori te ku ko tudd itam tudd barab boo xam ne dafa am koom mu nekk ci suuf si tey ñu koy gas jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu pétrole bi gaz bi itam ak wàllu mine bi maanaam mbell yi nekk ci suuf si moom day daa soloon dàllam dem foofee ngir xool itam toogaay yi ña fa nekk ci seen liggéey xool itam jafe-jafe ya fa nekk xool la nga xam ne itam léeg-léeg ak ñàkk déggoo guy am la ci diggante njaatige yi ak ñi nga xam ne itam ñoom ñoo doon seeni surga ñu teewlu ci kii di Ibrahima Papi Diédhiou ma teewlu nga xam ne itam tukki ba ci jëwriñ ji amuloon la. bu mu egsee si Wuroso gi ministre bi dafa jubal directement fële si Ndendoori fi nga xamante ne foofu la société Somiva nekk waaye laataa mu egg foofu askan yu bëri nekk foofu si Ndendoori génn nañ ngir xamal ko seen kontante bi waaye tamit yaakaar bu rëy bi nga xamante ne am nañ ko si ñëwam boobulee ndaxte foofu nemmeeku nañ ñàkk déggoo bu am diggante askan yooyu ak société boobu di Somiva. ginnaaw foofu ministre bi daal di jubal nag directement ci biir mine boobulee gis na nag fi nga xamante ne foofu la société boobu doon exploité pàcc bu njëkk ba daanaka jeex na lu des nag mooy xool naka la ñu mën a yaatalaat bu baax a baax exploitation boobulee waaye jamono bi lu ñu nemmeeku mooy liggéey bi daanaka arrêté nañ ko fii léegi ñu am ab déggoo. bu ñu si paree ministre bi amal na nag waxtaan bu am solo lool ak askan wi ku nekk nag xalaatam. notre seule survie c'est la terre. lii mooy suñu dund ndaxte suuf bi lañu am yaakaar tey soo ko jaayee téeméer junni jàpp 1 million ana lan la lay njëriñ ëllëg dalay sonal doo am looy dundee loolu nag la ñu bañ. et les conséquences que cela va entraîner. monsieur le ministre kii sama rakk la maa ngi à ta disposition ñu discuter. Somiva def na dara aussi jox nañ ko 666 hectares la 1 million 500 99 millions doyul ñu toog waxtaan. ministre bi nag indi na ay tontu si ponk yu bëri. beneen bi gannaaw ba ñu waxee ne suuf si état moo ko moom dafa am ay askan yoo xam ni ñoo dund ci suuf si niñ ci dundee nag niñ ci dundee xëy na sax mënuñu ko yemale ci tool kese loolu dinaa ko leeral ndax li tax mënuñu ko yemale ci tool kese da ngay xam ci ban askan nga nekk ndax tey fii ñu nekk nii kenn du wax ne ay baykat doo nga fi ne ndax li ci ëpp ay sàmm lañ dañuy dox di sàmmi di for di lekk di dox di naan maanaam mooy li ñuy wax pâturage. moo tax lii lépp dafa war a dugg en considération ci li nga xam ne bi moom la ñuy wax mais li ñu seetlu ci deuxième indemnisation bi waroon na ñëw am na problème parce que dañoo ubbi bunt ñëpp dugg te seetuñu kan mooy kan moo waral ñu nekk ci 197 hectares ñu ne ñaata nit ñoo impacté
ñu ne 1800 personnes ñoo impacté kaay ma wax leen bu ngeen dajalee 1800 personnes ci 187 hectares yooyu di leen ko séddale ku nekk 1000 mètres carrés ngay am 1000 mètres carrés mooy terrain wu 40 sur 25 loolu mën naa nekk mënut a nekk. loolu nag tax na mu jël ab dogal xamle ko ñëpp. li ma bëgg wax foofu mooy je précise bien nañ ma déglu baax a baax li may wax li ma bëgg wax foofu mooy mënuñoo am 1800 impactés donc d'office bépp accord boo xam ni mën nañ ko am ci loolu dañ koy dàq parce que képp kuñ ci jox donte mën na am benn erreur parce que jox nañ 50 ba noppi mais mën na am erreur il faut tout reprendre et defar situation bi à zéro mais du tere ñu wax ni hectare nangam lañ koy xayma dara yàqul ci loolu dara de mais dañoo wax ni ku ñuy yëkkati teg sa loxo nañu xam ni yow mi la ñuy teg sa loxo parce que man liste bi ma yor gis naa tur gis naa numéro pièce d'identité gis naa dëkkuwaay adresse imprécise pas de numéro de téléphone donc ça pose problème. Juste synthèse bu ñuy def ci sujet bi mais les véritables décisions dañ ñoo yónni danañ delloo lépp ci kilifa gi wax ko ne ko nag jàpp nañu ni solution lii solution la lii solution la lii décision la lu mu ci santaane incha allahu rabbi loolu jàppale ni danañ ko delloo si ci askan wi moom la ñuy jëfe ñi nga xamante ne bokkoon nañ si daje boobu ñu ne daje bi dalal na bu baax a baax seen xel. parce que loolu la ñu seetoon bëggoon depuis amuñu ko ñëw na mu wax mu tranché mais décision bi moom président ci loxo président la nekk mu ne moom en tout cas il faut que ñu jaar ko ci yoon ñu tënk ko ci constitution parce que constitution li mu wax dëgg la les ressources naturelles appartiennent au peuple. phosphate bu Dendori boobu daanaka depuis atum 2014 la société boobu di Somiva tàmbale exploitation bi askan yi fa nekk ñu ne ñoom daal gisuñu seen bopp ci projet boobule ñëw ministre Birame Souleye Diop daanaka dundal na yaakaar askan yi jàpp nañ ni seen jafe-jafe yi nguur gi dina ko mën a jël en charge nu mu gën a gaawee. jërëjëf Ibrahima bu ñu jógee foofu dañuy dem ca li nga xam ne moo doon sigi coor ci bëj sàll mu Sénégal ndax foofee kilifa yi nga xam ne itam ñoo nekk ca bopp diwaan ba dañoo woote woon ndaje ngir waajtaayu tabaski gi xool itam la fay soxla ci ay gàtt xool itam nan nañ gën a mën a yombalee li nga xam ne nii moo doon gàtt yi fa war a dugg si ba njëgee gën a mën a jéeban ba ku nekk mën a am loo xam ne nit am arafan lay doon ñu teewle ci Marama Bangoura ma ñu fa nekkal. lu tollu weer moo des laata tabaski ñii di autorité région bu Ziguinchor dañoo organiser CRD ngir waxtaan ak acteurs yi rencontre boobu sax dafa tax ba ñu lal lépp loo xamante ne war na jëm ngir approvisionner lii di marché bi. am na yenn matuwaay yu ñu war a jël bokk na ci point de vente yi ñu fexe ba kaaraange am fa ci wàllu woowu service de sécurité yi muy gendarmerie di police ak douane jël nañ engagement conformément aux instructions de monsieur le premier ministre pour que lépp luy matuwaay ñu jël ko te wax nañ leen ni leen au plus tard le 10 juin incha allah dispositif yi war na nekk en place pour que éleveurs yi mën a nekk ci jàmm. ci kaw problème transport bi éleveurs yi waxtaanee nañu yeneen jafe-jafe yu mel ni ba aliment de bétail. li nga xamante ni waxtaanee nañ ko mooy lu jëm ci wàllu aliment de bétail bi ci wàllu woowu chaque année état daan na am lu mu jël jagleel ko région yi Ziguinchor ci at mi passé malheureusement jotu ci mais wax naa directeur régional de l'élevage pour que mu préparel ma benn bataaxal pour que ñu mën koo yónnee waale ministère pour que bu ñuy séddalee ren aliment bu subventionné boobu Ziguinchor mën ci jot seen wàll. fii am nañ fi ay magasin de stockage ci département bu nekk ci biir commune bi sax ñaar la te ci wàllu woowu joxe nañ ay ndigal pour que magasin yooyu ñaar yëpp ñu mën leen a ubbi au plus tard ci fan yi di ñëw. bokk na ci aussi li ñu waxtaanee mooy lépp lu jëm ci wàllu ndox ci wàllu courant ci wàllu woowu
wax nañ ni jafe-jafe mënul am parce que ci commune Ziguinchor Sen'Eau jël na dogal yokk point d'eau yi may fàttali ni ci biir région bi am nañ fi ñaari point de vente yu mag benn bi mu ngi Ziguinchor muy Alwar beneen bi Bignona nekk ci Château d'Eau mais Oussouye acteurs ya fa nekk jàpp nañ ni war nañ fa mën a ubbi benn point de vente. bu ñu waxtaanee ba noppi ñii di éleveurs yi wane nañu seen mbégte te fas leen yéene indi ay xar yu doy a doy. mbégte bu mag ci toogaay bi ndax yàlla dafa ñu jagleel ren ñu am gouverneur boo xam ne xam nañu ko bu yàgg ñu xam ne dana suñu taxawaay gën a dëgër ndax boo amee ku la jàppale rek sa taxawaay gën a dëgër moo tax ren incha allahu rabbi lépp loo xam ne war nañu ko soxla danañu ko mën a am ci kar ci wàll kattan sunu borom. yëkkati nañu kàddu jëmale ko service compétent yi yëpp ngir ñu dugal seen loxo bu baax a baax ngir bile opération mu mucc ayib. jërëjëf Mariama ca fi nga xam ne ni moo doon Kaolack moom kilifa yi nga xam ne dem ñoo ŋànk diwaan ba dañoo woote woon ndaje ngir waajal l'examen yi bi maanaam natt gi ñuy natt xale yi buñ demee ba at mi itam cate loolu nag muy laaj waajtaay ak xool itam ndax lépp yemb na waaw mbala de ci wàllu organisé ñu teewlu ci Claire Diop. CRD spécial ñu jagleel wàllum examen scolaire atum 2024 file ci Kaolack ñu waxtaane fii lépp luy programmation générale waaye itam résultat yi nga xamante ni am nañ ko ak naka la ñu war a def ngir rek organiser l'examen yi acteurs yi waxtaan ci wàll wi waaye itam wax fan la ñu war a jaar mbëbët li mooy fexe ba teg ndongo yi ci ay anam yu mucc ayib ngir ñu mën a examen si jàmm. rencontre bi daf ñu permettre ñu partager information yi ak attentes yi ak disposition ñu war a jël pour que ñu mën réussir examen yi dañu ne d'abord CFE bi ak entrée en sixième ñoom ñooy tàmbali à partir de 20-21 juin mais foofu tamit ñun dañu am 146 centres yoo xam ne dañuy accueillir à peu près 20 127 candidats yi ren dañu wàññeeku par rapport à année 2023 parce que comme dañuy am souvent ay écoles yoo xam ne école cycle incomplet école bi ren day am CM2 année prochaine du am CM2 kon loolu moom mooy explication bi bu ñu mën a avancer pour justifier baisse effectif yi de 2023 en 2024 alors après CFE bi dañuy engagé examen de BFM bi c'est le 18 juillet avant BFM bi tamit dañuy engagé baccalauréat bi le 2 juillet alors enfin bac technique tamit moom mooy jiitu bac enseignement général. datu examen yi nag wax nañ ko fii waaye itam lim bi. en tout cas ñu ngi rafetlu taxawaay administration territoriale en tout cas gouverneur dafa ñu ne léegi préfet yi foo xam ne am nañu problème ou bien dañu sentir benn problème ñu communiquer ak ñoom communiquer ak sous-préfet ak préfet yi ñoom ñu yëg suñu problème yi bu ñu ko yëgee ñoom mën nañu seet ban saafara lañu fa war a appliquer pour ñu faj ko. kon defe naa loolu la ñu waxtaan en tout cas ñu ngi souhaiter élèves yi bonne chance. gouverneur bu Kaolack nag moo jiite woon daje bi mu bokk ko kuréel bi ëmb waajuru ndongo yi ak yeneen i partenaire éducation bi ñu waxtaanee ba noppi nag wax nañu fan la ñu war a jaar ngir rek ñu mën a amal examen ci ay anam yu mucc ayib bu ko defee résultat yi itam mën a baax file ci académie bu Kaolack. jërëjëf Claire loolu ñu koy ñaanal mboolem dongo yi nga xam ne ni itam ñooy sàkku lijaasa yooyu ñi nga xam ne ñoo doon couleur réewu tugal yi ñuy wax Union européenne dañu am bis boo xam ne ni dañ ko leen koo jagleel ñu ko doon dundal ci bis boobee nag ci la ñu sukkandiku ngir xool di nga xam ne moo doon digaale bi ñuy digaale ak suñu réew nga xam ne ba ñu tàmbalee digaale lëngoo ba tey toll na ci juróomi at loolu nag mu jàpp ci wàllu courant bi jàpp ci wàllu napp gi jàpp ci wàllu mbéy mi jàpp ci wàllu tàggat bi ak yëpp ay fànn yoo xam ne nii ñoom am na si doo xam ne nii lu am solo lu dox suñu diggante ak waa kuréelu mbootaayu réewu Europe yooyu ñu teewlu ci nag ka ñu yebaloon ci moom ndaje di Anis Ñaañe Maane. fukk ak juróomi réew bokk ci Union européenne di kuréel gi ëmb réew Europe yi te nekk fii ci Sénégal ñoo doon waxtaanee projet yi seen réew am ak réew Sénégal muy ay projet yu sokkee ci jàmm booloo ak déggoo ñetti ponk yi ngir gën a rataxal coopération bi ñu sekk ñuy xumbal bis bi ñu jagleel réew Europe yépp
di wone seen njàmbarte ci ndimbal ak wàllu gi ñu tàmmalee ci atum 1992 ba tey nag téeméeri réew jot nañu ci fii ci Sénégal nag délégation Union européenne ràññe nañu ko ci wàllum napp gi courant geeg ndox mi njàng mi tàggat gi ak infrastructure yi lépp di ay xeetu ndimbal jaarale ko ci coopération boo xam ne ñëpp ci gis seen bopp. bis bi ñu jagleel nag Union européenne kuréel gii ñaawlu na bu baax xale yi di jël gaal yi muy tukki gu jaarut yoon ndax ñu bëre ñàkk nañ ci seen bakkan. jërëjëf Anaïs ñi nga xam ne ñoo doon waa DER/FJ doon kuréel goo xam ne itam suñum réew da koo taxawal def ko ay koppar itam ngir mu ci jàppale ñi nga xam ne ñoo doon soxna yi moo xam ndaw ñi ak mboolem ñi nga xam ne itam dañoo am seeni projet seeni nas ñu am itam ñu leen ci war a dugal ci wàllu koppar ñoom day ñoo am lu ñu doon taxawul lool itam doon ci soññi ci wàllu xaralu yu yees yi ngir ñu gën cee bàyyi xel gën koo dooleel gën koo boole itam ci la nga xam ne nii moo doon seen taxawaay ba ñuy amal ndaje moomee nag Amadou Diallo lañ fa yebaloon. forum bi waa DER/FJ di amal ñu ngi ko jagleel agriculture numérique maanaam mbay mi ñu jëm koo méngale ak lii di xarala yi DER/FJ si nii dina yokk xarañ lu toll ci 40 entreprise yu yëngu si wàllu mbay mi ay entreprise numérique ñoom tamit dinañ leen tàggat fexe ba yokk seen mën-mën. suñu liggéey mooy liggéey produit halieutique la ñuy liggéey si géej gi la ñuy liggéey si suñu liggéey nag dafa nasaxoon ndaxte waruwaay bi nga xam ne moom la ñuy yóbbu géej dañ ko manqué woon trop waaye par rapport DER bu mu ñëwee def ci dooleem muy wàllu gaal yi muy wàllu formation yi xam naka ngay jaayee ndaxte boo liggéeyee te jaayoo munoo am sa njëriñ kon foofu par rapport dañuy wax ne DER dafa jàpp si suñu combat ba ñu gis suñu bopp am ci yokkute bay gëstu leneen yoo xam ne DER tamit leneen boobu ñuy gëstu muy yarum njën bi moo ngi ci. xam nga man ñoomin kala bu fekkoon ne ci wàllu gaal lay wax tey DER dañoo fekk ñuy joo gaal mu indil ñu avion pour mu gën a gaaw ndax tey loxo lañ doon liggéeyee di liggéeyee suñ kër mu tax baaxal ñu unité de transformation ba pare defal ñu machine yoo xam ne ay partenaires yu bëri ñoo xam ne grande surface yi ñu ngi ñu soxla ci produire suñuy thé ak suñuy café. DER li muy jëf si wàllu mbay mi mooy fexe ba mbay mi gën a mucc ayib indi ay xëy ba pare boole ci koom bu am solo loolu yëpp ngir gën a mën a dëgëral lu ñuy dippee bay dundee. tey jii ñëpp xam nañ ni que souveraineté alimentaire yu ñu yitteel la suñu réew yi. donc loolu pour ñu yegg si mu gaaw il faut que ñu boole ci li ñuy wooyee innovation boole ci technologie boole si numérique tey jii nag loolu moom am nañ ci mbégte bu bare ndax projet bi wan nañu ni que c'est possible. te li ñu ciy séntu ñun tamit ku mel ni instrument bu mel ni DER bi ñuy wax booy accompagner initiative entrepreneuriale mooy nga gën a accompagner ay jeunes ay ndaw ay jigéen fii ci Sénégal les partenaires ñëpp tey jii dañ ci war a jàpp parce que xam nañ ni que suñu avenir au-delà de le dire mooy jëfe ko tey jii ndax mbay mi am na fi sens am na fi rôle bay dundee te loolu pour y arriver il faut aller vite et pour aller vite il faut y allier des solutions innovantes te ci loolu la ñuy nekk. Forum sur l'agriculture numérique bu Ndakaaru dalal na ay gan yu jóge Luxembourg Bénin waaye tamit Burkina Faso weccoo xalaat yi ñu fiy amal si diirëb ñaari fan dina tax ñu am ay solution jaarale ko si xarale yi ngir gën a mën a suqali wàllu mbay jaarale ko si xarale yi si réew yi nga xamante ne ni ñoo teew si forum bi. jërëjëf Amadou ci diggante Israël ak Palestine day am na ba tey daanaka réeroo gi ma ngay gën di tar. loolu moo waral sax am ñoo xam ne nii dañoo sol seen dàll ngir dox jàmm daje itam ci la Caire te mu nekk ca Misra ngir ñu mën a seet nan la indee itam ndox mu sedd ci diggante ñaari réew yooyu Israël nag jamono yi ma ngay tëkku ne dina dal ci kaw Palestine ca Rafah loolee nag doon na loo xam ne itam mbootaayu réew Afrique itam ñàkk nañ koo rafetlu ba itam artur ñi nga xam ne ñoo doon ñay yëngu foofee ngir ñu mën a indi ak dal ci seen diggante ñu teewlu ci Seydina Aline Fall. armée bu Israël di wëyal ay congom nag ci bande bu Gaza fële nag ca Rafah fi nga xamante ne nii nekk na point passage ci digganteem ak Égypte
waaye nag Israël nee na dina ubbi nag benn yoon ngir nag fële ca Kerem Shalom ñu mën fa amal nag lii di aide humanitaire bi foofu ca Gaza gannaaw juróom-ñaari weer yi nga xamante ne nii nag guerre ba mi ngi foofu ci diggante Israël ak i tamit Hamas situation bi nag nekk na lu jéggi dayoo. Qatar nekk dëkk boo xamante ne nii moom nag dafa jàpp ne communauté internationale faw nag mu daal di wax ak ñi nga xamante ne nii ñoo di Israël ngir nag ñu dakkal ni mu gën a gaawee faat bi nga xamante ne nii ñu ngi koy faat nag doomi Palestine foofu lee ca Gaza. jamono ji am na ay waxtaan yoo xamante ne nii nag tàmbale nañ ko fële ca Caire ca Égypte ci diggante Hamas ak Israël ci teewaayu nag Qatar ak États-Unis ak tamit Égypte ñi nga xamante ne nii ñoom ay médiateur lañ ngir nag ñu mën a amal dakk li nga xamante ne nii moo di nag xeex bi foofulee ca nag région bi. ci bés yi weesu nag États-Unis ñoom dañoo téye livraison cargaison bombe bi nga xamante ne war nañ ko jébal Israël ndaxte ñoom dañoo jàpp ne offensive bi nga xamante ne ni Israël nag nee na dina ko amal ca Rafah ca Gaza nekk na loo xamante ne nii nag ñoom ànduñu ci loolu sax Russie tamit daal dina woo communauté internationale ngir nag ñu fexe ba nga xamante ne nii lii di droit international ñu respecté ko ONU daal di natt ne lu tollook juróom fukki junni nit jamono ji dem nañu génn Rafah ci nag ñaari fan yi weesu gannaaw bi nga xamante ne nii armée bu Israël joxe na ordre nag ne ñoom faw ñu jóge nag ca bërëb boobule. jërëjëf Seydina ci wàllu tàggat yaram rawatina wàllu football am na loo xam ne ni itam moom la douane doon jogante ni ki démb ak waa APR bu Rwanda ci wàllu basket. ñoom nag waa douane dañ cee am ab jël ndax waa Rwanda ñoo am juróom-benn fukk ak juróom-benn waa douane am juróom-benn fukk ak benn loolee nag muy ñaareelu jël boo xam ne ni douane am na ko mel ni nag day indi ay jafe-jafe ci paas ba ñuy sàkk ngir mën a wëyal seen jongante yooyu ñu teewlu ci Fatoumata Sabane. AS Douane la jaat ci kanamu ñi nga xam ni ñooy armée patriotique bu Rwanda 66-61 mu doon défaite boo xam ni dina tax ñi nga xam ni ñooy gàblu yi seeni mbir gën a compliqué ci li nga xam ni mooy compétition bi. pourtant ndoxteelu match bi ñoom waa Douane ñoo gagné premier carton bi ci 17-11 ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak Noël Obadia di waa Rwanda nag ñoom dañoo gën a taxaw rek ci wàllu défense bi ba tax ñu téye li nga xam ni mooy sénégalais yi ba ñuy dem nag ci jeexitalu deuxième carton bi benn point rek moo nekk seen diggante Douane am 27 ñoom ñu am 26. bi ñu demee ci noppalu bi ba dellu si ñi nga xam ni ñooy gablu yi nag jéem nañoo téye match bi waaye nag mu jafe lool ndax ñi nga xam ni ñooy waa Rwanda dañoo gënoon a am agressivité ci li nga xam ni mooy attaque bi ba tax sax ñu daal di changé la nga xam ni mooy score bi ñoom ñu am 46 waa Douane am 42. mu doon nag match bu metti ci jeexital bi pour ñi nga xam ni ñoom la Pape Gueye di tàggat Mike Fofana sax jot naa égaliser ndax nag ñi ngi sentiroon njàqare bi ci ñaari côté yépp ndax bi match bi desee 5 minutes ku ci nekk ci ñoom am nga juróom fukki poñ ak benn. match bi nag ci bi muy waaj a jeex pression bu bari feeñ na ci ba tax nag ñi nga xam ni ñooy xale Rwanda yi nag ñoo ko mujjee rek daa dee jël ci 5 points d'écart. parce que tey mën naa wax ni dañoo def ay erreurs yu bari ci côté jeu bi loolu tey moo ñu indi fii mais parce que dañu toog lu yàgg duñ dugal tey en plus on joue des fois on dañuy jouer jeu bu jaxasoo même que si bëgg loolu à chaque fois day wax ñu jouer comme ni ñu tàmm di jouer. il faut ñu gën a wane fulla ak fayda xam que ñu ngi suñu kër ñu ñefe bu baax pour ñu qualifier pour mën a dem Rwanda. lii di jongante bi nag dinañ ko rek yeggali ba tax nag waa AS Douane moom dese na leen yeneen ñetti jongante suñu bëggee am la nga xam ni mooy ticket bi leen di qualifié. jërëjëf Fatoumata ci wàllu football doomu Sénégal bi ñuy wax Fary Faye dañu ko tabb mu nekk kilifa ga jiite club bi nga xam ne moo nekk Boavista te mu nekk ca Portugal mu nekk club division 1 foofee ca Portugal. moom Fary Faye nag doon na koo xam ne nii ci bu ñuy xaale fàttalikoo sax Coupe d'Afrique ci 2000 moom bokkoon na ci ñi nga xam ne itam ay football katu Sénégal lañu woon laata loolu itam doon na football Casa Sport doon na football itam Jeanne d'Arc moom Fary Faye nekkoon directeur sportif foofee ci Boavista laata muy nekk itam ka ñu toftal